شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بوك جولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي دغلو waxtaan wi mo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi min def sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. bokk yi dañ leen a bëgg a tënkal ci waxtaanu tey wi maanaam résumé leen li nga xam ne moo doonoon waxtaanu Serigne Mouhamadou Rassoul ci fan yi weesu muy waxtaan yu am solo lool jëm ci wàllum mbërëk muy règle ak wàllum meret muy dereti wasin muy yoo xam ne jigéen ñëpp war nañoo xam nañu cay doxale bu leen gaaree maanaam bu leen dikkalee la leen ci lislaam sant lépp war nañ ko xam. kon dañoo bëgg a indi rek l'essentiel maanaam di gën a mat a jàpp donte lépp mat a jàpp ngir ku déglu tënk gi rek boo delluwaatee ca waxtaan yooyu waxtaan yi danga ko gën a mën a comprendre danga ko gën a mën a xam détails yépp ya gën a jotal danga ko fa fekk. bokk yi jigéen ñi gis règle ñetti xaaj lañ, ki koy soog a gis, ki ko tàmm a gis, ki ëmb di ko gis. ki koy soog a gis fan yi muy gis règle yi lu mu bari bari wurte weesu fukki fan ak juróom. bu ko weesoo rekk na sangu ji set te jaamu ji yàlla. bu deret ji arrêté ci lu yées fukki fan ak juróom tamit na sangu ji set te jaamu ji yàlla. ki ko tàmba gis nag bu réglam arrêté wul ca fan yam daa arrêté maanaam la doon aadaam bu ko weesoo na ca yokk ñetti fan fii yëg jéggiwut fukki fan ak juróom. bu àggee ca fukki fan ak juróom nag te arrêté wut na sangu ji te jaamu ji yàlla. ki ëmb nag bu fekkee régal gannaaw ñaari weeri ëmbam am na ñuy wax sax ñetti weeri ëmb bi bu fekkee ca la ko dikkal bu fekkee arrêté wut ba ca ñaar fukki fan na sangu ji set te jaamu ji yàlla. bu arrêté ci lu ko yees tamit na sangu ji set te jaamu ji yàlla. ki ëmb bu ko régal dikkalee gannaaw juróom benn weeri ëmb bi bu arrêté wut ci diiru fanweeri fan na sangu ji set te jaamu ji yàlla. bu arrêté ci lu ko yees tamit na sangu ji set te jaamu ji yàlla. kon loolu moo jëmoon ci règle. ki am doom nag deret ji bàyyi ko ci moom ba nga xamee ne wasin na deret jooju moo tudd meret. fan yi muy génn ci moom nag lu mu bari bari waruta dépassé maanaam waruta weesu juróom benn fukki fan maanaam 60 jours. bu arrêté ci lu yées juróom benn fukki fan yooyu maanaam 60 jours yooyu donte bis bu mu wasinee la ca la arrêté na sangu ci set te jaamu ji yàlla. bu deret ji arrêté nag
ba mu sangu set mu toogaat lu mat fukki fan ak juróom wala lu ko ëpp daal di gisaat deret nga xam ne jooje deret bokku ca meret moom dereti règle la lañ la waxoon ca règle rek ngay jëfandikoo foofu. diggante bi dereti meret mi arrêté ak fi mu ko gisewaat maanaam fi mu gisewaate deret bu yéesee fukki fan ak juróom nag na xam ne ca meret ma la bokk, kon na ko ca boole te bàyyi xel ne meret nag du weesu juróom benn fukki fan maanaam 60 jours. ki gis règle ak ki wasin war nañuy bàyyi xel bu baax seenug set balaa waxtu julli di wéy fekk setoon na maanaam seen deret arrêté woon, wala bis ci weeru koor di wéy te fekk mënoon nañoo woor te bàyyiwul woon xel ne seen deret arrêté woon. ku deretam arrêté wut nag maanaam ki nga xam ne dafa nekk ci règle ak ki nga xam ne dafa nekk ci meret mënuñoo julli, mënuñoo woor, mënuñoo tawaaf, mënuñoo war kaaba gi, mënuñoo laal kaamilu alquran, mënuñoo dugg ci jàkka. dagan na nag mu jàng ay aaya wala saar yu gàtt yi ngir lu mel ni limaay. bu ci koor fekk ci ñàkk set nag da nga koy fay, bu dee julli nag doo ko fay. waaw tere nañu tamit seeni borom kër di jaxasoog ñoom fii ak laabuñu wala ñuy bànneexu ci li dalee ci seenu cumbux ba ci seeni woom. kon loolu moo doonoon tënk gi nga xam ne dana la dimbale ci gën a mën a dégg waxtaan yi wees woon, xam ne boo ca delloo rek da nga ci gën a am ay détails yu leer nañ ak yokkute. yow mi doon déglu waxtaan wi ñu ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, doonte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sallallahu ala muhammadin. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.